dëgg jëf mbokki internet yi digënté cheikh yërem sek astu jonn man nañ na batay ay wëy di ay polémique ñu ko ci dégg rek ci réseaux sociaux yi ginnaw ñom ñaar banu amone app sey seen ñom ñaar seen digënté bapo divorcé am sa jëmëna ji nak dafa melne dafa nekkul lu bëss batay sans sun rek bu nit ñi di live di amal sa yoy la live di sa tuddu ñaar ñone koké nak ku ci gëna fess nak mu di astu jonn sans sun nek ay nit dañi live di ko sa yak lu melna xamé lu rek ñu ko sa tay waxal ba taxna rek jamana ji réseaux sociaux yi ki di astu jonn cheikh yërem sek lamé nañ ko trop fi ci réewum sénégal sa suñ rek ñuy add ñom ñaar seen say bobé nga xamné hedon na ska amal ba taxna rek ñu ci béré béré di sampu question di ko laaj naan kan mo ci bayyi moromam ndax cheikh yërem sek moko fassé wala ndax ki di astu jonn mom mo jël ay bagageam batay rek ak polémique gu maga mak am ci batay rek ci biir internet yi sa suñ rek nit ñi bayyi wul leen ben yon ba taxna rek ay kaddu yu ñaaw sax su dan ko ci dégg kenn ku ne rek di yak sa morom lu melne xamé te boba tay man na rek ñom ñaar ni kenn rek gennagul add ci sulu mel nonu kon nak est ce nak nekul ne sénégal yi ñom ñam seen ko jot ba tax na rek ñuy wéy di lijeenti li nga xamantene ci ne seen ko yo neeku ci nan lañ ñaanal jamm ñom ñaar ñepp kenn ku ne am jamm.